dóor monsieur le parisien bu fekkee yow la fayoo ma yii de non kenn nekku fi di waaye xam nga dóor li waaye jël sama xaalis dem sama yoon. hey woy sama nday grand kay hey hey ñu may sot ha woy sama nday. Get ready, get ready, yeah. Assalamualaikum groupe les anciens combattants maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen wax namoon naa leen koor gi nag moo taxoon ngeen gëj ma dégg mais du dara xiif laa mënta boole ak wax ju bari xaaral ma ñëw vocal patate chaude balaa mu may mere ma patate chaude naka mu mbaa mere woo ma keroog bi ma lay woo Ndumbe moo ma bett nangu sama téléphone quoi mais t'inquiète pas dinaa la woo su ma jullee takkusaan ba pare ok I love you. asalaamaaleykum góor gi na nga def vous allez bien. waaleykum salaam. alhamdulilah. mais góor gi xamoo fi kuy dagg garab. dagg garab. oui je veux couper mon arbre. ah waaw tu veux couper ton garab. oui c'est exactement ça. et toi tu ne peux pas me couper mon arbre. xoolal duma sa morom de kilifa gu toll ne man nga naan ma kaay couper ma sama garab yow foo dëkk sax est-ce que sénégalais nga. mais bien sûr monsieur je suis sénégalais. je vis en France. France. Paris Saint-Germain. mais bien sûr. attends monsieur pour les couper les garab tu payes de l'argent. mais beaucoup d'argent même. je vais le couper. je suis un ancien coupeur de garab. ah bon. bien sûr. tu payes combien. ah je paye 100 000 francs. téeméeri junni. bien sûr. attends je prends mon jaasi et mon semmiñ je vais te couper ton arbre tout de suite. non grawul yor naa semmiñ. on y va alors. yow eggaguñu c'est où. on y sera bientôt dans 10 minutes c'est dans l'autre quartier. ok ana 100 000 francs yi mu ngi ak yow. oui bien sûr. waaye garab bu ndaw bii la. moom la kay indi naa fi 3 personnes mais ils n'ont pas pu le couper mënuñu ko dagg. ah ñooñu ay yambar lañu ponkal bi ñëw na. ok soo paree nga woo ma maa ngi si biir ah. ok cag-cag laa koy def ñëw jël sama téeméeri junni. hey ku ma dóor monsieur le parisien bu fekkee yow la fayoo ma yii de non kenn nekku fi di waaye xam nga dóor li waaye jël sama xaalis dem sama yoon. hey woy sama nday grand kay hey ñu may sot ha woy sama nday. allo waaw patate chaude Ndumbe génn léegi moo tax ma woo la le soir 20h dinaa reer si xoolal maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd 3 pigeons ak li muy àndal yëpp 20h dinaa ñëw inshallah. ok à ce soir ma patate chaude bisous. ii ci Burkina Faso oh. Get ready. asalaamaaleykum soxna Ndumbe na ngeen a def naka njaboot gi. Imam maa ngi fi alhamdulilah. alaaji Suluku naka nga def naka njaboot gi. imam maa ngi fi alhamdulilah nuyoo bi doy na lijjantil problème bi la fi indi ngir yàlla. alaaji Suluku xanaa dangaa fàtte ponkub diine du ma nuyoo jàmm sante ak jullit yi. jàmm sante bi jaru ko boo fekkoon Macky Sall ak Ousmane Sonko di xeex nooy def. xanaa àtte. waa kon doo àtte nga bëgg a nekk fii di jàmm sante di jël sa temps bu ñu rayantee nag. waaw baax na gis nga soxna Ndumbe sa jëkkër jii di sa borom kër danga koo war a suturaal ndax ëllëg mën na laa dugal àjjana. li nga def nag du dëgg di yoon wax dëgg yàlla lu toll ni borom kër war a koo génneel kuur naan ko du dugg ci biir këram bi mu moom loolu du yoon tegoo ko fenn. imam du cours kese de c'est pas n'importe quel cours c'est un cours roof.
Alaaji Suluxu yow neexoo dimbali de doo ma may ma yeggali waxtaan ak soxna si ngir jàmm ñëwaat si kër gi. man dama am takk boo xam ne maa ko war a fas nii si kanam fa laa war a dem nii bul ma tardel tamit tudd. waa soxna Ndumbe ba xam dégg nga li may wax bu baax a baax. waaw dégg naa la bu baax kay imam. ah sa jëkkër de waroo koo génneel kuuru rof ba bëccëg bi yëpp mu wër kër yëpp di la àtte di la boole loolu du yow. imam bul ma sosal de waruma kër gu nekk de sa kër kese laa ñëw. waa Alaaji Suluxu yow xanaa mënoo noppi may ma yeggali waaye yaa soofaay te ñàkkam ni mën a dimbali. yow imam gis nga yow dangaa war a dem rek bàyyi ko man fii ci kër gi. lan imam bul ko déglu de noppi naa continuer. waa man sax li ma war a wax yëpp wax naa ko ba pare waa soxna Ndumbe jàppal ci yàlla nga def li ma la wax jàmm ñëwaat si kër gi. waaw imam dégg naa la. waaw xaaral ma ñëw yeewee ko dama war a yegg si jàkk ji léegi balaa takkusaan bi doomu Ousmane bi la ñu maye tey jii nii. imam kon dangay dem nii. waaw Alaaji Suluxu dalal sa xel wax naa Ndumbe histoire bi jeex na dara du la jot toogal. imam mënoo demee noonu de kii duma des ak moom si biir kër gi wala nga jël kuuru rox bi yóbbaale ko moo gën a wóor nañu àndaale sax taq ba laa jëm. imam taq ba am na beñe taq ba am na beñe est-ce que mun naa xam fay bi ñaata la. boy c'est 15 000 francs par mois ñetti junni rek la de journée téeméer la. xaaral ma fay ko benn yoon fan mooy kër chef de quartier. may booy dem Màkka génn sa buntu kër yam sa kaaba ga foo jëm. maa ngi nii maay chef de quartier koñ bi de. indil xaalis bi. ay Suluxu doo chef de quartier koñ bi de. am kilifa gi nangul. ok boy nank ci suuf nank. ok merci beaucoup my boy. jaayal ba sa xol sedd enjoy. bonjour jeune homme na nga def. ça va chef sant bu baax alhamdulilah. yow fi ngay jaay sa café bi yoon la de. qui t'a donné l'autorisation de vendre ici. autorisation. bien sûr tu dois avoir une autorisation. dem nga mairie. non demuma mairie. mais am na paa bu fii ñëw des fois di ma laaj juuti. chaque 2 semaines ma jox ko 10 000 francs. 10 000 francs. mais loolu c'est impossible. fi mairie mënu ko joxe parce que yoon la. ah man am na ko fi ñëw di ma laaj juuti chaque 2 semaines. mais est-ce que kii ñëw fii mu ngi lay woon carte. non mësuma woon carte nag wax dëgg yàlla. asalaamualeykum. moo ngi nii sax. kii moo ma fi fayeeku juuti chef. hey la police. foo jëm taxawal. jàppal. mais kii du sonn xanaa. yow ki paala wala xale. paala de dama am condition rek. quarante-six 47 48 49 1. le policier yow kañ la ñuy egg 100 nag saa yoo compté ba 49 rek newaat 1. tëjal ma sa làmmiñ bi te nga continuer. policier dimbali ma man sa morom mu bàyyi laa ñàkk dépense rek moo taxoon ma ko doon def. ah bon soo ñàkkee dépense da ngay triander sa njaboot lu lewul nga leen di jox. non du loolu sax jour boobu ñeent fukki dërëm rek laa yeewoo. j'en ai assez entendu tëjal sa làmmiñ nga continuer gaawal. mais monsieur le commandant kii taxaw sama wet yor kuuru rof bi nii doo ko wax mu puus si suba ba léegi waxul. xaw ma dafa muuma xaw ma raykatu nit la may ndurool. kii mooy Olmondio su ma paree si yow moom mooy jël. Olmondio yàqu naa. monsieur le commandant xool leen picc bi si kaw asamaan si. kii fa mu jëm. Olmondio duma ko xaar mu may rey. Olmondio duma ko xaar mu may rey. fan su Suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Suluxu la tudd
dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages. vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé. looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex. en attendant saison 2 Suluxu bi di agsi parce que saison 2 Suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj.